asalaamaaleykum Cheikh Abdou Bara Dolly nee na Sonko mooy nawleem ci politique gars yi nañ leen dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi-léegi ngeen dégg li nga xam ne loolu la Cheikh Abdou Bara Dolly wax ci Sonko. tegaat nañ Cheikh Thioro Mbacké ci liste département mënoo woon dem département nga jogante ak ñoom Cheikh Thioro Mbacké. mais nag man Sonko mooy sama nawle si politique yow tamit. man chef de parti la jiitu coalition. waaw mais Cheikh non na Sonko du sa nawle ci politique. ndax la nga wax loolu Sonko lu muy nekkee nawle Sonko li mu def da nga koo def chef de parti la. comme man déedéet. léegi lan mooy nawle ci politique chef de parti. waaw chef de parti bu bokk ci coalition yóbbaale coalition ba ci législative ci local chef de parti bu mënul dem ñu fal numéro 2 chef de parti boo xam ne bu taxawee ne fal leen diw ñu fal diw yow mosoo dem élection mosoo présenté wu ci élection chaque fois da ngay dem ci coalition mbaa ci liste nationale. man déedéet nga bëgg a ne Sonko sa nawle la Sonko kay du sa nawle. xam nga boo dégloo wax bi. déglu ngeen première partie bi bu pare dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la Cheikh Abdou Bara Dolly wax nee na Sonko mooy nawleen ci politique kon bu waxee loolu mooy dafay jéem a tuutal Cheikh Thioro Mbacké foofu noonu ci Touba ku nekk xam na ne Touba moom Pastef moo fa teg tànkam loolu yëpp Cheikh Thioro Mbacké moo ko liggéeyee ñun patriotes yi ñun li ñuy wax mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké Touba doo fa am dara Touba Cheikh Thioro Mbacké la nit ñi àndal foofu noonu ci Touba kon sama gaay nañ leen dem déglu ji deuxième partie bi Cheikh Abdou Bara Dolly ak Maïmouna Ndour Faye li nga xam ne loolu lañ wax ci Pastef Touba foofu moom gëm nañ ne Cheikh Thioro Mbacké li mu fa liggéey moo tax jeunesse Touba bi yépp jox Cheikh Thioro Mbacké loxo ànd ak moom bëgg ko teg foofu noonu ci Touba ci élection législative bi nga xam ne mooy ñëw gars ñu dem seetaan deuxième partie. chef de parti la comme ni ko Sonko jë. waaw d'accord chef de parti kay yomb na. dama ni la Sonko sama man nawla mii su ma neexee ma koy nekk chef de parti. dama ni Sonko sama nawla la ci politique. man mii su ma neexee suba ma nekk chef de parti. mais départemental dem naa fa ñaari yoon gagné. mu métti lool waaw. 2017 département laa gagné 2022 département laa gagné man musuma falu liste nationale. mais ci sa bañeer laa wax mais tey boo demee ba nga xamante ne nii bay day weesu mbatu. non ci sa bañeer laa wax. mbatu c'est-à-dire sa mouvement. xam nga tey mbaa sa parti da nga waroon dem départemental nga dem jongante ak ñoom Cheikh Thioro Mbacké. xam nga dama ne tey jii Sonko li nga ko wax lépp mosu koo def ci lu dul coalition. parti boppam benn la ñu dafa mas a dem ñëw pili forest ensemble national beneen bi mooy yoon bi mu bëgg a demaat nii mais li des yëpp si coalition la ko defee. oui mais kon non bi muy nekk troisième parti yi ko toppoon. kenn amu ci 0,00002%. mais jamono 2022. Pastef la 2022. waaw bu 2022 metti woon na trop coalition moo ñu si génne tey bu ñu demee ba nga xamante ni man nee naa bëgg naa ay Cheikh Abdou Bara Dolly yu bari yu mel ni man génn si département yi. waa sama gars yi déglu ngeen vidéo bi balaa ñuy continuer maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like Cheikh Abdou Bara Dolly li nga xam ne fi nga xam ne foofu la teg affaire yi mooy chef de parti boo nekkee chef de parti rek yow moom nawle Ousmane Sonko nga ci politique te loolu noonu ñun ñëpp moom xam nañ ne man mii su ma neexoon tey am naa fi ay boy am naa fi ay xarit am naa fi ay am di jàmm su ma neexee ma créer sama parti dem wuti récépissé ñëpp dañ koy valider quoi ku mu neex mu nekk chef de parti nag yomb na torop mais am ay nit mooy nekk problème bi ñëpp xam nañ ne chef de parti taxul nga jéem a tolloo Ousmane Sonko Touba moom Touba ñun ñëpp gëm nañ ne foofu Pastef moo fa teg tànk ndax élection présidentielle bii nii passé leeral na lépp leeral na gars yi ne foofu Ousmane Sonko moo fa teg tànk kon Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko teg foofu noonu ci Mbacké ñëpp ànd ak moom jeunesse bi ànd ak moom maire yi ànd ak moom paa yi ànd ak moom sëriñ yi ànd ak moom la Cheikh Abdou Bara Dolly di jéem a diir mbagg foofu noonu quoi ñun sax gëm nañ ne Cheikh Thioro Mbacké moo ëpp doole foofu Cheikh Abdou Bara Dolly loolu moom ñëpp xam nañ ko waxantuma laa loolu nag mu taxaw ne Ousmane Sonko lay jéem a diir mbagg quoi nee na du wax ak benn boye bojo du wax ak benn boy bu waxee loolu rek xam leen ne Cheikh Thioro lay waxal ndax ñoom ñoo bokk foofu noonu Touba Cheikh Abdou Bara nag man benn affaire moo ma jaaxal ci moom quoi benn affaire moom saa waxee rek day jéem a mbuboo Serigne Touba loolu kese moo ma metti ci moom political Cheikh Abdou Bara kenn terewul a political ba mu neex la mais nga génne ci Serigne Touba ba mu set wecc yow sa intérêt bopp rek moo la tax jóg quoi mais du intérêt Touba yow defaloo Touba dara defaloo leen dara bëgg a dem bu waa Touba bëgg a dem bu Serigne Touba ñun ñëpp xam nañ ne
ñun Cheikh Thioro Mbacké lañ gëm waa Touba Serigne Thioro Mbacké lañ gëm gars yi bëggee naa leen ba ci beneen vidéo jaajëf.